ื่องฮิปฮอปกันสักละวันอยากทำอะไรได้ไหมสมันเรื่องรักกันนะกันนะบายฟาร์เรื่องรักกันนะโย่เรื่องรักกันนะกันนะบายฟาร์เรื่องรักกันนะบายฟาร์เรื่องรักกันนะดีจะบรินดาชีดมันนะกูman boy ran you gonna bass like this gan me di photo di do ay flash maleni jox benen xetu rap bu amul ben trace man dama graw ay mun na tej sa imo bobu boy def ko grew way DJ bring that shit wala bogus eh jare di daka wala pok bring that shit man
katul xam na xal xari du ñepp bu ko gañ ci gon na xal mom du dara lu mu xam ku mu gees ne ko xam kalu xal mam boy fi mu daal ci ñew indi ko lam mu sol téléphone sale sol benen yere mon ko lam mu sol téléphone sale sol benen yere mon ko lam Hola tambole joy nge nge la bu ko dekk ci la tambole joy nge nge joy ci ko wa gis tambole joy nge nge gane magna ci taya magna ya ka xexle sa ko bop magna fu mu rob boy legi pala chain bane yiwu potul tilim Merci beaucoup Nigaza et gars ta ci nako bu baaxa baaxa Merci aduna liguey la ak yamu yalla lolou kesse fi nek donc dañuy accueillir MLD après MLD Maron après Maron Focus SN après amnañ Kentam Guy Salobu Khair Madi One Voice To Be Crew Lex One Nara Lion Jambar ak BWP Oji Boy Gero alors gars on va accueillir tout simplement MLD